ma nee nañ Baye Cheikh lañ dóor bal ci tali maré bi ma ne ko da ngay wax rek léegi ci laata dugg si biir kër gi tase ak papa mu ne ma rey nañ sa doom ma ne kan mu ne ma Baye Cheikh noonu la ko nee dem ci laa woo magam bu ko neexoon tux cigarette bu ko neexoon naan sàngara dan maa toog fi sama doom dañ ko rey ba pare ñu ngi nee di daw dañ koy rey tëneem la gàddu saaga xeexal sa réew ba xëy faatu mooy dee ci xare dadi nattu ay xale yu ndaw doonoon yaakaar ñoo dem tey bàyyi fi ay naqar taw tiis bu dul sawet rangooñu xol di toq ci ay bët ndax tiis di ko fajee metit bakkan amul njëg ci àdduna te bu dem du deesiwaat metti na samay moroom ñu rey leen innocent yi defu dara ñu xañ leen seeni mébét yàqal leen bëgg-bëgg ci àdduna du moyu na leen doom dem waajur di sëngeelu di jooy ñàkk bakkanu li nga jur xolama tooy nee nañ daal ban lañ ko dóor ndax man fekkee wu ma ko maa ngi toog fii sama kër papa maa ngi yóbbu maa kay ñëw toog sama biir néeg di yaakaar sama doom police yëmbal maa ngi jaale waajur di wax na xel dal yàlla gis na lépp àjjana na leen bëggal ñi dañoo génnoon di jooy ngir liberté ñi doon liggéey far bal xañ leen liberté sona taxoon ñu génn mais du ay caaxaan réewunu du comédie bu ko jàppee ay reetaan sunu kaaraange xoolal leen ñu bëtu rakk dara warul leen a jay ba rey di am ñoo bokk yéen a ñu waroon a moytul bépp loraange warut ci yéen ngeen ñuy tiital baa di indi nootaange na yërmaane dox ci deret te bàyyi gor yi indiwaat jàmm ci sunu réew moo nekk ci xel yi bakkan di rot mënoon naa ñàkk ndax ñoo bokk amul pël joola ba wolof Sénégal mooy li nu bokk ñaan sama doom yàlla xëy ci àjjana Cheikh Diagne Diop ba mu nekkee xale bu ndaw laa ko yore ba tey su accident wala courant maas ko amul problème waaye balu nit ku toog ci atelier bi dóor la balu fetal nga ne dangay ba damay ba yoon def yoon waxuma baale naa waxuma leen mu ne ma nee nañ Baye Cheikh lañ dóor bal